tina lol waye ku nek na nga bay fa wa are wa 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 ku nek Fadoiwa Munyal natuye Ndanangu Non bidu dem Begul ga dem Cheli maja Haluto se noro Mashallah Adi Dafayatu lode Tine kuyai nanga bayi sawar sebagai donstar lanyula nani langai langgu noi ndak muga. Qui veut un enfant, hein? Allez le faire. Allez faire le enfant. Ouais, voilà. Ah. Ba yaangi baye xel bu baax li meuna doon wax nak Diofa Koku docteur la mo am la seul mais xawma tamit len de la lay xam duggu ngeen ci gal go xamni xamul len mukk fu muy téré ci benen ba ca dess moy bu la yon wowe rek nanga wuy ci damay bañ li dal gaay yi dal la rek bari na ñi nga xamantane dañuy dem bu fofu bëgg am kay rek tax nañu tak jabar xol ci ko da yalla xam nañu duñ ko tax am ta man nak sama aduna neena la lepp la mëna supporter ba mu dess nga may takal wuju mënu mako supporter mom xam nga bu suba inshallah ginaaw suba yalla re dogal ni ya may mom ay way tey bobu mom gi ngi may mom mo tax ma bek tey bobu bes tu sais tout ce qui m'arrive c'est à cause de toi mais t'es qui toi là n'est pas la question tous les problèmes que j'ai c'est à cause de toi mais de quoi tu parles yayi yayi na wote Man ak yow xass nan kat waruñu waaw delol sa xel ni sama papa ah waaw ya ko wax nak sama papa ana lu sama yaay dajul ana lu sama yaay dajul fi lañ dan tok sam papa dem mandi ji sama nopp bëgguma ko wax yow do nit yow dom jo jur jurone woko ambalo nga bëkkon nu yow wéro de bëgg yaay dom jo ara bëgg yaay yalla bay jeureu lolam solo mom kay geej xana dadi da am lo xamni dama ko waxtane won ak soxna ci te ñewuma ci yek ba jam la
Ça se voit. Ça se voit que tu es sa demi-mère. Ça se voit. Yow néna ma ndey kumba yayam ja sa magla mais c'est vrai. Mais yow ko sauf nga hein. Eh parle-moi bien. Sinon tu sors d'ici. D'accord, non, attends, man na ken nou me virer. Ah bon? Et pourtant mom